سكر لرب كريم كان شكارا وارتجي منه في الدارين بكارا. يوم في Touba dëkk Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasul yi nga ay fan moo des nga def màggal bu mag yi nga xam ne chaque année fépp jullit nekk wax murid rek danga ñëw fii si Touba sëriñ bi ñu ngi lay nuyu di la ziar si turu suñu kilifa bi ñu àndal bi soxna ay Mara Dieye ba mi départ di ñëw fonk bu mu fonk Touba fonk bu mu fonk màggal gi fonkal bu mu fonk dem Cheikh Ahmadou Bamba bii lépp lu mu amoon indi la ministère bi ñu nekk cabinet kenn desu mu jënd cabinet bi secrétaire du conseil technique waaye benn kuréel le directeur de la pêche maritime le directeur général de Cosama nga xam ne lépp luy gaal bi dara si réew mi ko dégg le directeur général de la SIN Babacar Faye nga xam ne lépp lu defar gaal si réew mi ko dégg li nga xam ne nii mooy wóor commandant militaire nga xam ne moom la détaché nekk si wetam di ko jàppale son directeur de l'administration di taalibe bi ñëpp xam ndax fa mu nekk rek mu koy wane ba ki démb jógee Makka muy daal muy yàgg seen di toog son ses conseils techniques notamment Modou Thiam seen ren bi ñu dégg bu doon kete service communication bi muy Malick Sow Dieye ak seen son attaché de cabinet mais également son attaché de presse ay jigéenam ay xaritam ay mbokkam ndax moom taalibe Cheikh Mahi la waaye tey ndeyam muy soxna Fatou Fall ñëpp xam ci jàng Alxuraan di sëb Cheikh Ibrahima Fall xam nga fi la bokk kon lu mu am yéen ak Kaolack ak ñi nekk Dakar ànd ak ñoom pour ñëw fii si Touba loolu nag mooy wane fonkeel bu mu fonk Touba fonkeel bu mu fonk sëñ Ahmadou Bamba Khadimu Rasul fonk l'islam bi mu bëgg ak xam liggéey bi nga xam Cheikh Bamba liggéey na ko si wàllu islam bi doon àll kon bu ñu jógee sa mag yi mu Cheikh Mountakha bi xam ne bàyyi bi te démb si guddi bi mu tàggoo Cheikh Mahi muy bàyyam di sëriñam mu nekk soo demee dama ko nuyu nan ma ko ziar ndax Cheikh Mountakha yàlla dogal na amul kenn këru diine bu nekk biir Kaolack ñi jub gàmm wala tabaski la wala projet la te teraangaam yu bëri yu war dugg si kër yooyu yàlla yokk fanam dafa ko wér ñi ñëw jógee si moom si yow ngay porte parole yor kàddu Cheikh Ahmadou ko wér ñu jàpp Cheikh Ahmadou Bamba ñi xam la xam sa waajur ñëpp xam ko si Alxuraan karim ñëpp xam ko si bëgg Alxuraan yow nga taxawaay tey jàmbaar ak jàppale sa mbir yi nga xam daf nekk ci délégation bi nga def yëpp daanaka muy mboolem directeur yi nekk ci service ak service yi di nuyu gouverneur de la région de Ndiarème bi nga xam ne moo ko àndal mu andi leen ak préfet bu Mbacké ak sous-préfet bu Dame ba ci sëñ Abdou Lahad mi jiite commune dëkk bi te ma joxoon ko kàddu waaye daanaka li ma waroon wax lépp sax leeral na ko ndax loolu moo leen yële ci loolu lañ nekk te xam naa ne moo ko gën a maîtriser comme ñu ngi lay delloo nuyu bu baax di la yóbbu ci président de la République Bassirou Diomaye Faye bi nga xam ne moom la fi war ak mboolem gouvernement bi yëpp di rafetlu tànk yi ak jéego yi ndax ni nga ko waxee rek xam ngeen dëkk bi dafa rëy te li ñuy jëfandikoo jën moo fi gën a bëri rawatina ci nit ñi néew doole ñi nga xam dafa xaw a bëri ci dëkk bi comme ab secteur bi boo xam ne kenn mënu ko woo fay kon nag yàlla defal na nga démarché boobu ba ci marché ba gis dafay wax nga am yéene defaraat ko ak yeneen yu ngeen ci mën a dolliwaat rek ba mu gën a dëkk condition yoo xam ne dana amal njëriñ waa dëkk bi loolu moom mooy li nga waroon a soññ waaye si yëpp daal di wax na ko kon am nga ci yéen lépp ñu ngi la ci
sant bi ci gën tale ci ñaax yéen góorgóorlu ci fexe ba mu gën a yaatu ndax lu mu gën a yomb ci nit ñi rek dund bi gën a yomb te loolu mooy li war a jiitu ci réew ginnaaw wér-gi-yaram moom fexe ba dund bi gën a yomb ci nit ñi rek mooy li amal sa njëriñ dëkk nit ñi Cheikh Mamadou Mountakha rek bi fi nekk Serigne Touba dëkk bépp ak njabootam lañu ndax Serigne Touba moo woote ñëpp wuy si bi ñëpp wuy si rek man nga waxoon rek ku fi sam xel indiwul saw xel dina la indi dëkk bi nag rëy ba yaatu nii kon lu laaj taxawaay rek kon lu ñu ci def rek doyut kon ñu ngi leen ci sant di ci waaye di leen ci soññ ñaan gën ci gën a góorgóorlu bu baax gën a xool lim yeewoo ak lii deewoo ak ñu war koo dox. Nous remercions Allah de Tout-Puissant, Allah qui a fait que nous sommes là aujourd'hui. Il dit qu'il est heureux d'être à Touba aujourd'hui pour venir visiter les fêtes de Cheikh Ahmed Bamba. Quand il est venu, il a été accueilli de façon triomphale et de façon chaleureuse et qu'il est très content. Tout ce qui devait être visité, on lui a montré ça. Il a fait des bénédictions pour le Sénégal, pour l'islam, pour le Mali. Il dit que c'est un cheikh, un marabout malien qui est venu pour rendre visite à un appel des califes, bien sûr, du cheikh Ahmed Bamba. Il dit qu'il est content et qu'il remercie tout le monde. C'est sa première visite? Oui, c'est sa première visite à Touba. Bon, quand nous sommes venus quand même, la manière dont nous avons été accueillis par les fidèles, les disciples du Cheikh Ahmed Bamba, ça c'est très impressionnant. Et la manière dont nous avons vu l'organisation ici, ça nous a vraiment plu. Nous ne faisons que faire des bénédictions pour Cheikh Ahmed Bamba et ses héritiers. Bon, comme vous le savez, nous étions venus au Sénégal pour une tournée de la part de Cheikh Farouk, mais sur plaît à Dieu, comme il a été invité spécialement aussi pour le Magal, donc il doit retourner au Mali dans la semaine, et sur plaît à Dieu, lors de la Magal, il sera sur place. Merci beaucoup. شكر لرب كريم كان شكارا وارتجي منه في الدارين بكارا